États-Unis tey nag dañ def film bi tuddee ko Triangle de Feu mu nekk film bu nga xam ne day sensibiliser di wax si wane jafe-jafe yi jigéen ñi di dund parce que souvent ñu nekkee victime de viol wala victime d'inceste parfois bu ñu ci jëlee ëmb dañuy am difficulté pour dindi ko donc autorisation de l'avortement parce que gis nañ ci Sénégal protocole de Maputo ratifié na ko depuis 2003 donc autorisation boobu daal la ñu wax ni état war na ko génne pour ñu gën a mën a protéger davantage les femmes donc film bi loolu la doon wax tey dajale nañ communauté bi yëpp def lancement bi fii ci Pikine ci Guédiawaye Ravin donc jàpp nañ ni fan yii di ñëw dinañ ko def ci yeneen i gox et incha allah dinañu gën a toucher la population fu ñu mënti nekk ci Sénégal pour ñu mën a xam ne lii ñuy wax suñu réalité la suñu histoire la et que état moo ñu war a jàppale gannaaw bu mu autorisé bu mu ratifier le protocole mu autorisé ko pour que jigéen ñooñu nga xam ne tey violé nañ leen wala sàkku nañ leen ci lu mu leen neexul buñ ci jëlee ëmb bëgg ko dindi ñu mën a am possibilité bi ba am ci kontaan rek parce que woote yow mën a waaye ñu wuy si la ñoo jafe te gis nga ko comme ni salle bi feesee dafay wane intérêt rek di population bi am ci liggéey bu ñuy def te tey fii lañ ko def mais ëllëg dinañ gën a dem ci yeneen gox goxaat yi gën a jege population bi fekk lañ fa ñu ne tegal leen film bi ndaxte comme ni mu ko waxee film bi olof la histoire yi ñun ñoo koy dund ci communauté bi la am donc jéggaani wuñu lenn fenn mais loolu rek moo tax dinañ gën a mën a dem ci population bi gën a wax ak ñoom ba ñu gën ko mën a également am nañ ay nit ñi ñu jàppale ci xam-xam ci idée ci seen mën-mën ak seen koom-koom ak acteurs yi nga xam ne jàpp nañ ci partenaires yi aussi vraiment ñun ñëpp ñoo booloo xàccandoo dóorandoo pour mën a am lii ñu am c'est vraiment un travail communautaire et donc yombuloon na parce que nit ñi gëmoon nañ li tax ñuy liggéey